Ahmed Suzanne Camara yow da nga bokk ci ñi nga xam ni dañoo am lu leen animé te ñoom yëguñu ni loolu mi ngi leen animé am na nit koo xam ni nit njaay la ci kaw mais ak ndof moo koy animé ci biir yow bokk nga ci xeeti nit ñi nga xam ni seeni mbokk dañ leen war a comprendre téye leen làq leen ba ci kanam ba seen mer giif parce que xam nga ni doomu aadama suy waxee ak mer wala muy wax ak mandité wala muy wax ak ngëlëmte du wax lu nit ñi xam donc comme jamono yi nag dangaa nekk ci jamono yoo xam ne si jamono yi mer la say bokk dañ laa war a làq ba jamono yooyu paas ñu soor laa génne say mbokk war nañ laa dimbali bu baax a baax jege la saa loo nar a wax ñu càmbar ko bu dee lu am maanaa la ñu bàyyi la nga jàll bu dee lu amul maanaa la ñu naj ko bañ laa bàyyi nga wax wala ñu bañ laa bàyyi ngay feeñ ci média yi parce que am na toj-toj yoo xam ne ku koy wax su fekkee sa bopp fees na dina ma jaaxal trop sa bopp normalement sa bopp feesul man dama la accuser dof koo xam ne si xamut li muy wax dafa perte réseau amul dara lu nite loo xam ne si mi ngi ci biiram ba mu ci sukkandiku di génne ay waxam na mu gën a correct parce que nit bu dul xalaat su boobaa mook bàyyi mu ñooyam wala mu yées bàyyi may gis nga am benn affaire boo xam ni yaa ngi suñ borom may na la jëpp doole nga janook moom muy lu néew doole nga di ko xeex saa boo ko xeexee ñàkk benn grade ba nga ñàkk ñëw doole ko ci moom nga di ko xeex boo ko xeexee ñàkk benn grade ba ñëw doole ko ci moom ba nga xam ne bu doon téeméeri grade nga yor yow wàññeekule nga ba dese 37 grade moom mu yéegle ba am téeméeri grade te ci lan ca xeex googu nga koy xeex rek léegi yow su fekkee nit nga koy xalaat boo xalaatee loolu da nga ne kii kër xeex gi ma koy xeex da koy yokk waaye wàññiwu ko bu ko defee yow su fekkee xaw ngaa bañ waa ji sax nga bañ mu avancé nga bàyyi xeex bi bàyyi woo xeex bi ngir yërëm waa ji wala ngir ànd ak waa ji waaye dangaa bàyyi xeex bi ngir contre waa ji ngir xeexaat waa ji maanaam bàyyi xeex bi ngir xeexaat waa ji parce que comme xam nga ni sab xeex moo koy jëmale kanam da ngay bàyyi xeex bi ngir xeex waa ji waaye nga continuer ci xeex bi loolu jàppale waa ji la te yow koo xam ni yaa ngi koy xeex lu nekk nga daj ko ci moom lu nekk nga wax ko ci moom teewut mu dem di dem ba tiim la ca kaw lépp lu ñu yaakaaroon ci wàllu xëccoo mu tege ci loxoom ànd ak loolu yaa ngi wéy di ko xeex mbaa boo ko dee xeex doo wéy di ko xeex ba mu jàgg mu jiite Afrique sa xol di bon nga wéy di ko xeex ba mu jàgg ba mu yàgg ñu daal di koy dénk lépp luy xeetu maanaam ñu dénk ko àdduna bi ñu dénk ko àdduna muy surveillant mondial mbaa doo ko xeex ba mujjum àgg foofu parce que nit bu dul xalaat bàyyi ma la quand même yow koo xam ni dafa juddu tey nga di ko xeex ba koo rey muy màgg nga di ko xeex ba koo rey muy màgg nga di ko xeex ba koo rey muy màgg ba ëpp la doole nga di ko xeex ba koo rey ba mu soog a yow tëral la ci suuf nga di ko xeex ba koo rey ba mu tiim la nga di ko xeex ba koo rey ba mu maanaam il faut ngay xalaat yoo xam ni daf lay njariñ loo xam ni moom la nit di jariñoo ci ab xalaatam muy lépp loo def ren ba déwén te amoo ci benn résultat bu fekkee nit nga di nga seppi sa loxo nga seeti leneen képp koy xeex ren ba déwén te gisoo ak wàññikoom bu dee boo nga teggi sa tànk te xam ne xeex ga nga koy xeex da koy avancé loo da koy yokk xeex nit muy avancé nag ngay continuer xeex boobu noonu yaakaar na ak ndof foofu la yem mais vraiment da nga am problème bopp la yaakaar sa bopp bi moo am problème parce que jamono yi nga nekkee sax ci régime bi pour nga waxoon wax joo xam ni wax ju normal la ju nit mën a dégg sax problème la woon waxuma la nag jamono ji nga xam ni mer dugg na la tàngoor dugg na la ngëlamte dugg na la njàqare dugg na la mais li may ñaan régime bi mooy ñu bañ laa faale bañ laa considérer mel ni golo mooy wax ci seen biir mel ni weñ wuy sab ci seen kaw mel ni yow wuy sab mel ni picc yi nekk ci kaw garab yi di sab parce que xam naa ne bëggaale nga ci buzz ñu créé la problème nga indi benn affaire ni diw lañu woolu la yooyu nga ci bëgg mais yooyu ak gouvernement bi du jàll ñoom taluñu la ña nga ci seeni moral la leen réew mi soxlaa ña nga ca ñi la tal mooy ñun ñi nekk ci réseaux sociaux yi lépp loo wax ñu remettre la sa place xamal la ni la yow mii ci dof yi nga bokk dañ laa war a tëj fa ñuy tëj dof ya bañ la bàyyi nga génn parce que nit mooy wax ci am penc waaye saa boo demee ba say point dof ba say point nit wàññeeku ba nga xam ni léegi ci état bu dof nga nekk dañ laa war a làq jant bi dañ laa war a téye say bokk laa wax de waxuma la tëj la prison kenn du la tëj prison nañ la bàyyi ngay wax mais say bokk war nañoo teg ci yow loxo di yamale li ngay wax yamale fa ngay dem yamale fa ngay kii parce que en réalité wéroo sa bopp bi
am na lu ci sikk am na lu nekk ci yow wér defoo ko wér defoo ko wéroo